Qui Sénégal bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle Petit Production modèle soit avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador parrain di son excellence monsieur Ali Ndao ambassadeur Human Rights International COO Ndaw Consulting lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka Louis Thior Ambroise Sarr Mass Diouf ak Bassirou Sarr invité d'honneur di madame le ministre des sports et de la culture madame Khady Diène Gaye animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a fegoo ndaw lu nar a neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet première site de paris sportif 100% sénégalais Jador Dabar Cargo Golden Décor GD officiel Global Transport Logistique kon bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. assurance yaar nañ. maa leen di nuyu gars yi maa ngi siyaar ñëpp di nuyu axlu lamb di nuyu monde lamb di nuyu famille lamb. ñu ñëw fekk la fi tey lan moo waral teewaay bi tey. waaw ñu ay amateur lañ. waaw dañoo toog kër ga rek liggéey ba wàcc defuñu dara ñu ne xaar ñu daw doxoon ñu am lu ñu foo rek delluwaat. ñu ay amateur lañ. mais kii tëgg lan la si yéen seen diggante kii tëgg Mor Diouf. Mor boo nee parcelle rek jeex na parcelle famille la quoi Mor Diouf si ñu la bokk di ko ñaanal réussite ak prochaine journée di ko ñaanal réussite. ay doom parcelle tamit di ci bëre. waaw mu ngi noonu loolu ñu gën a indi booy Saka ak beneen booy bébé Modou Lo booy lañ ñëw seen ak booy Ndiaye. waaw di ko ñaanal moom tam yeneen booy moom kenn ki am na tam mooy nag dafa am ci Saka ñu ngi koy félicité di encouragé beneen booy bi dafa ñàkk quoi. dëgg la loolu am na solo mais loolu bu weesoo dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ni mooy Franc Eumeu Sène préparation bi fan ngeen ci toll xam nañ ne incha allah drapeau chef de l'état le 17 festival bi lay am fële ca Casamance organisation bi préparation bi fan la toll. waaw organisation bi dina am tuuti ute rek ndax diggante day nekk Dakar ak Ziguinchor loolu rek moo ci wutee mais ni mu daan demee lay demee incha allah Franc dina fa teew Eumeu Sène teew fa Gora Sock ak Général Malika nañ fa teew Baye Mandiaye Ali Fat nañ fa teew kii nu mu tudd Ada Boy Bawol dina fa teew moom ak kii Thiandoum 2 ak yeneen combat yi si am ci boobu Kër Mbaye Fall dina fa teew ak Tafa Leer ak kii nu mu tudd Fils de Sadio dina fa teew ak Thiatou Kayre ak yeneen combat yi mu àndal yëpp ñun dañ koy def feet pour ñoo ko jur bis boo xamante ni ñu koy waaj bu baax a baax daanaka lépp yemb na sax mais feet lañ koy def incha allah di ci woo ñëpp ñu ñëw si feet ba lay ñëw si jàmm ku xam Eumeu Sène xam Franc xam ni ñoom ay nitu Casamance lañ xam nañ ay wàllu Casamance boobu ñu bokk décentralisation bi boo ko xoolee dafa am solo parce que lamb du Dakar kese ñoo koy dund régions yi dañ koy dund lii lu am solo la ngeen jëlee ko Dakar yóbbu ko may ko waa Casamance. waaw jàmbaar seen ay projet ak seen xalaat romb na sax loolu wallaahi azim romb na loolu te ku xam président Mansour Ba di ko nuyu en passant di nuyu waa jàmbaar yëpp di nuyu ñëpp ku xam président Mansour Ba xam ko Ziguinchor xam ni moom foofu la bokk comprendre nga foofu lay liggéey def na ay at mu ngi foofu nga xam nga ñooñu li muy wax rek ñooñu dañ ko adopté bëgg ko kon moom yoon la mu delloo leen jukkal comprendre nga muy xalaat ay journée yoo xamante ne ay combat yu mag yóbbul leen ko foofu si Ziguinchor waxatuma ay signature contrat. loolu am na solo mais lan ngay lancé gars yi camp mbëri waa Eumeu Sène waa Franc ak mbëri nga xam ne dañuy bëri ci journée bi lan nga leen di lancé ban message nga leen. ah non non mbëri fii bëri nag ay mbëri yu mag lañ nag ku xam Eumeu Sène moom Eumeu Sène wax dëgg yàlla ku ko xam ni mbër bu fair play la mbër bu correct la mbër bu yaru la Franc aussi pareil mbër bu correct la bu fair play la ku yaru la Gora Sock noonu Général Malika noonu ak booy ci bëri yëpp di la ñaanal rek ñu ñëw si jàmm ñu def fête la du signature fête la parce que Pape Diouf moo koy animé Pape Diouf moo koy animé voilà muy noonu Mbaye lu mu ngi si biir moomoo ko mu ngi si biir comprendre nga loolu fête la ñu ñëw rek ñu def ko si fête bi lay ñu fête la am dañu àndaat ñibbi si. loolu am na solo bu ñu jugee ci loolu defe naa ne am na yeneen face to face yoo xamante day amaat Dakar. ah bien sûr xam nga bu ñu jugee si loolu nag dañuy jublu si tabaski bi bu ñu jugee si Ziguinchor deux semaines lañ si teg dem tabaski bu ñu tabaskee ba pare dinañ préparé benn plateau boo xamante ne mooy combat le 6 juillet Gora Sock le 6 juillet lay bëre ñu préparé boobu def face to face bu mag Dakar boo xamante ni
après ñu waajal boobu ci jublu si combat franc bi incha allah. waaw franc Massène am na date. ah bien sûr bëgg nañ ko dëgg le 3 août. bëgg ngeen ko dëgg le 3 août incha allah le 3 août lañ jàpp bu quoi. parce que dañ ci dégg ay rumeurs yi. ah non loolu ay débat la loolu moom mu ngi suñu ginnaaw quoi loolu liñ ci war a wax président Mansour Ba wax na ko ci te moom mooy personne morale structure bi moom bu waxee rek leneen lu waay wax amatul dëgg loolu la demee. kon di jox gars yi rendez-vous. le 17 Casamance Ziguinchor incha allah li ci woo ñëpp si ferme lay dal jàmm ñu ñëw def feet après leneen li si def ñu seer ko. jaajëf dégg nañ